أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Ustaaz Abdallah tey nag ñu fas yéene ñëw suñu darsul xaamisu mooy suñu juróomeelu darsu incha allah moom lañ fas yéene jàng lu mu ñuy jàngal la lu ñuy jàngal mooy almudaaf wal mudaafun ilayhi almudaaf wal mudaafun ilayhi mudaaf wal mudaafun ilayhi nag boo ko bëggee xam mooy masalan boo ne kitaabun boo ne fii kitaabun fii nga ne muhammadun ñaari tur la kitaabun mooy téere livre muhammadun mooy muhammad ku tudd muhammad léegi boo bëggee wax ne téere bi téere muhammad la foofu nii nga koy waxee da nga naan kitaabu muhammadin kitaabu muhammadin léegi mudaaf mooy kitaabu mooy mudaaf léegi mudaafun ilayhi mooy muhammadun mooy muhammadin gis nga mudaaf wal mudaafu ilayhi loolu la ñu woowee al mudaafu wal mudaafu ilayhi gis nga kitaabun muhammadun boo ko defee mudaaf nga dugal ko si biir jumlatul mufiida day nekk kitaabu muhammadin léegi kitaabu moom mooy nekk mudaaf muhammadin nekk mudaafun ilayhi jeex na masala nga ne bintun xaamidun gis nga bintun mooy xale bu jigéen xaamidun mooy xaamid boo bëggee wax ne doomu xaamid bu jigéen bi foofu da nga naan bintu xaamidin gis nga c'est la même chose tamit kitaabun ak allahu boo bëggee wax ne téere yàlla da nga naan kitaabullaahi gis nga kitaabullaahi ngay wax gis nga kitaabu mudaaf allahi mudaafun ilayhi kon loolu lañ tuddee mudaaf wal mudaafun ilayhi léegi nag lu mu ñu bëgg a jàngal ci côté naxu mooy bul wax mu ko kitaabun ba pare ne muhammadin déedéet kitaabun ba pare ne muhammadin déedéet nii ngay wax kitaabu muhammadin ngay wax nga bañ a wax kitaabun tanwin kitaabun ba pare ne muhammadin tamit déedéet kitaabu muhammadin boobu moo nekk saxiix parce que naxziful tanwiina indal idaafati boo ko defee mudaafa rek boo ko defee idaafa rek foofu tanwin bi da nga koy effacé mooy kitaabun la woon boo ko defee idaafa dugal ko ci muhammad rek foofu da nga naan kitaabu muhammadin ngay wax nga ne xaaza kitaabu muhammadin gis nga xaaza kitaabu muhammadin gis nga foofu moo tax mu ne naxzifu tanwiina indal idaafati fii tamit nga moytu wax alkitaabu muhammadin déedéet bul wax alkitaabu muhammadin kitaabu muhammadin ngay wax kitaabu muhammadin alif ak laam bi danga koy dindi nga ne kitaabu muhammadin moo tax mu ne naxzifu al indal idaafati aydan boo ko defee idaafa tamit alif ak laam bi danga koy effacé nga ne kitaabu muhammadin bu nekkee alkitaabu boo ko bëggee def mudaafun ilayhi foofu da nga naan kitaabu muhammadin nga bañ a wax alkitaabu muhammadin ngay wax moo tax mu ne naxzifu dañuy effacé al bi alif ak laam bi dañ koy effacé mooy bu nekk fii alkitaabu indal idaafati bu ñu ko defee idaafa nga ne kitaabu muhammadin nga bañ a wax alkitaabu muhammadin ba léegi mu ne kitaabu muhammadun boobu tamit bu ko wax bul wax kitaabu ba pare ne muhammadun déedéet nel kitaabu muhammadin bi mooy saxiix kitaabu muhammadin moo tax mu ne al mudaafun ilayhi majruurun bil kasrati foofu da nga koy kasra nga ne muhammadin mudaafun ilayhi dañ koy kasra gis nga muhammadin da nga naan muhammadin nga bañ a wax muhammadun ñel kitaabu muhammadin nga bañ a wax kitaabu muhammadun parce que mudaafun ilayhi moom day kasra rek muhammadin gis nga bintu hamidin gis nga kitaabullaahi mais foofu nag bu fekkente ni amul lii fekk laam foofu benn kasra nga si def nga ne kitaabullaahi nga bañ a wax kitaabullaahin tamit walla dina la ko wax ñu ñëwaat mu ne fii amsilatul uxra lil mudaaf wal mudaafun ilayhi am na yeneen misaal yu mu lay jox ci mudaaf ak mudaafun ilayhi lu mel ni nga ne xaalu xaamidin faqirun gis nga xaalu xaamidin faqirun xaalu mooy sa tonton xaal mooy tonton nga ne xaalu xaamidin mooy tonton xaamid faqirun mooy loxom jotul ginnaawam gis nga xaalu xaamidin faqirun gis nga xaalu xaamidin faqirun xaalu mudaaf xaamidin mudaafun ilayhi gis nga faqirun gis nga
waaye nag boo ko irab looy côté irab dinañ ko jàng si beneen canal bi ñu koy jàngee mooy lu jëm si wàllu irab grammaire arabe si grammaire arabe foofu dañ koy jàngee mais fii naxu fii liñ fi jàng mooy langue arabe bi rek incha allah. wala nga ne kitaabu man haza gis nga kitaabu man haza ku moom téere bi kitaabu man haza. wala nga ne masmur rajuli gis nga masmur rajuli gis nga masmur rajuli ismu rajuli ismu mudaaf ar rajuli mudaaf ilayhi gis nga masmur rajuli lan mooy turu ku góor ki. wala nga ne ibnu man anta yow doomu kan nga ibnu man anta nga ne ana ibnu xaalid man doomu xaalid la gis nga ibnu mudaaf xaalidin mudaaf ilayhi ana ibnu xaalidin. masmul binti lan mooy turu ku jigéen ki nga ne ismul binti zaynab ismul binti zaynab voilà. léegi yow si lu ñuy woowee almunada huwa bi maana an taqul li sadiqika taal mooy nga ne sa xarit kaay waay nga woo nga ne ko ñëwal loolu lañ tuddee almunada mooy woote nga ne yaa muhammadu gis nga yaa muhammadu gis nga yaa ustaazu yaa waladu yaa bintu yaa bintu mais na bul wax bu ko tanwin mukk bul wax yaa sheykhun déedéet bul wax yaa sheykhun ne yaa sheykhu moo tax mu ne la naxzifu tanwina indal nida voilà sheykhun la woon mais boo si dugalee yaa rek nga ne yaa rek foofu yaa sheykhu ngay wax nga bañ a wax yaa sheykhun déedéet yaa sheykhu ngay wax nga bàyyi si xel. ñu jeexalee ko si ñaari lu mel ni kitaabu man haza mu ne la kitaabu man haza di téere kan la loolu nag sualu anil aqil loolu boo koy laajte rek boo posé question boobu rek nga ne kitaabu man haza di téere kan la kon sualu anil aqil yaa ngi laajte koo xamante ne ku nite la mooy nit ngay laajte foofu nga ne haza kitaabu muhammadin haza kitaabu muhammadin boo koy tontu da nga naan haza kitaabu muhammadin kitaabu man haza nga ne haza kitaabu muhammadin. léegi nag boo ne qalamu man haza mooy kii bi kan moo ko moom big bi kan moo ko moom foofu tamit booy tontu da nga naan qalamu haza qalamu xaalidin haza qalamu xaalidin. kon tey lii moo nekkoon suñu dars incha allah bu ñu ñëwaatee ñëw si yéen beneen dars mooy ad darsu sadis kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah.